salaamaaleykum wa rahmatullah. Affaire Miss yi de yàlla xam na ne nag munuma koo bàyyi noonu, sama xol neexu ci daal, ndax mel na ni taxawaay bi ci Sénégal waroon am boog man samay gis-gis mel na ni xaw naa des man waxuma ay wàllu justice wala yooyu man, waaye sunu cosaan ak sunu aada ak sunu diine rafetluwul lu mel noonu. ñëpp dañoo waroon taxaw ni non bu mu fi amati, kooku nañ ko fi jëlee, kooku dafa amul benn njëriñ ci taxaw di tànn ay jigéen yu rafet te bala ñu leen a mën a tànn rek faaw ñu simikuloo leen su ko defee ay góor toog gauche ak droite, su ndaw si ñëw ñu koy xool di ko tokkamtiku ba mu ñëw ñu gunge ko xool ba mu tourné waat nii ñu xool su ko defee di bind di noté. loolu caaxaan moom mënu koo weesu. loolu voilà nga jigéen, maa ngi dégg femmes juristes yi wax nañ ci seen xalaat, association des femmes nangam waaye jigéen lenn rek ko mën a sàmm: kersa. tax nañ suñu borom bi mu bindee bànneex da koo bind bànneex di téeméer, mu jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent jox jigéen, jël benn ba jox góor. ginnaaw loolu la jox jigéen nag daa jël kersa muure ko juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yi. moo tax jigéen moom fii mu ngi nekk ci kersa rek mën a aar jigéen, kersa. waaye jigéen soo xasee ba mu ñàkk kersa ba mu futtiku fexeel ba mu feeñal ay cëram rek amatul worma. loolu bu yowoo ñu bàyyi ci xel buñ tegoon luwaay yi gën a metti itam te bàyyi wuñu xel ngëm-ngëm, ndax gëm rek a mën a yar doomu aadama. luwaa mënta yar, luwaa lim man duma la man, waaye mënta yar. diine rek a mën a yar. nan fexe ba nu am diine. dégg naa ci nag koo xam ni dégg naa ci miis bu nu laaj ni ko lañ leen doon jàngal, mu naan dañu doon jàngal ni ñuy tooge, ni ñuy doxee, ni ñuy aborder, ni ñuy kii. ma ngay yëngatu nga xam ni mën amatul sax ak dal. waaye kooku moom moo ñàkk lu mu def. su dee yow bi nga juddoo ba toll foofu kenn jàngalugu la ni ñuy tooge, kenn jàngalu ni ñuy waxee, kenn jàngalu la ni ñuy defee, maanaam ci miis nga ko jàngee. loolu gën di caaxaan. bi ci des, jigéen bariwaana ñu yebal leen ci ay góor ñu ragal yàlla sax bu leen wóoloog jigéen. jigéen ñi mën nañ leen a juumloo. waxuma laak nag ay membres juriste ak ay accompagnant ak ñu kenn xamul ñoo xam si kenn natt leen ci ragal yàlla. te daman la nit mën naa ragal yàlla lool sax. xam nga ñaari malaaka yooyu ñuy wax naan Haaroota ak Maaroota bi ñu wàccee fii ci àdduna jigéen a leen juumloo te ñooñu ay malaaka la noonu. kon waxuma ak nit kese, rawat na ay boroomi alal yoo xam si dañoo bëgg noos, bëgg topp seen bakkan, amul ragal yàlla, ragaloon mooy. loolu suñu doom yi buñ ci dem miis nañ ko annulé mu dem toog. rafet moom ku rafet tam téye ko rek pour yow la, du pour